bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ay maqaam. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokk yi yéen ñi bàyyi xel rajo télévision Baol Média TV amaan nañu mbégte ak kontaan te dellusiwaat fii yaakaar naa nag béréb bi bu ngeen ko gisee yaakaar naa jurul sax juree ko présenté ndax yàgg ngeen ko gis sunu site web waaye itam yàgg ngeen koy gis sunu YouTube sunu Facebook kon yaakaar naa tëngu teew ñu netaal tey nag fi ñu nekk ñu ngi ci marché Ocass fi nga xam mooy place Cheikh Sow neex Sow ku ne xam ne ni nag Cheikh Sow li muy def si Sow nee naa la nag bi nga xam ne moom la Sow mi jóge sax du ko man ndax itam tubaarkàlla macha allah Sow moo xam ni set na sell na te itam am na qualité Sow mi nag gis ngeen sama ginnaaw ñi nga xam ni ñëw nañ fi teew fi ñoom ñëpp nag ngir bëgg a xool Sowum Cheikh Sow mi waaye lépp rek ànd ak qualité kon yaakaar naa ci kanam tuuti sama cameraman damay ànd ak ñenn ci askan wi ñoo xam ni xëy na bu fekkee yëgu ñoo jëflante ak Cheikh Sow neex Sow itam xam nan Cheikh Sow neex Sow jëf ji nga xam ne moom lay def bu ko defee sama yaay yi maa ngi taxaw ak moom soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. tur bi nan la. Fatou Kassé. ñu déglu fekk la Cheikh Sow. waaw mooy jënd soow nag yàgg fee ñëw nag soow mi neex te set te sell. lii qualité mi ngi ci soxna si maa ngi lay nuyu. waaw moom wax ci kaw sa tur bi nan la. Aïda Faye. Aïda Faye dañu dikk fekk la Cheikh Sow neex Sow lan nga mën a wax Cheikh Sow daal neex sa kii soowam neex na set na lool te baax na waaw. tey itam sama ndorteel wax ni woon naa leen juru sax dinañ ko présenté ndax itam askan wi xam nañ mooy kan ci wàllu soow xam nañ mooy kan itam ci wàllu caagri ndax itam soow mu am qualité te itam am personnalité waaye itam fu muy génnee set ànd ak sell te itam xam nga nit ki lépp lu muy lekk di ko dugal si biiram daa war a set sell tey nag ñi ngi taxaw ak ndey mbili ji xam nga wolof ñaati naan tungu la ju teew ñu netaal Cheikh Sow neex Sow lan taxawal dana koy bàyyi mu nuyoo ñu dikk ak moom ci liggéey bi naka la demee fii Cheikh maa ngi lay nuyu. maa lay fay salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Baol Média yëpp di nuyu PDG bi ñu ngi ko xam si Moutanta di nuyu yéen tamit yéen nga xamante ni yéen ñëw fii di leen nuyu di nuyu samay client ak samay client bàyyiwuma kenn ku nekk fa nga nekk bu fekk dafa leen jàpp loxo ne la asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu bàyyiwuma kenn kay askanu Touba askanu Sénégal yëpp ku si nekk fekk naa la fa nga nekk ne la jàpp loxo ne la asalaamaaleykum wa rahmatulah ci weeru koor bu tedd yi nga xamante ne ci lay nekk ñu ngi si baalu àq di si baalu àq ñi nga xamante ni ñoom ñooy client yi den baalu àq bu baax a baax a baax parce que liggéey bi métti na jënd bi métti na lépp métti na wax dëgg yàlla amel na leen àq bu baax di leen baalu àq bu baax a baax ñoom client yi di leen sant di leen gërëm bu baax tamit weeru koor googu nga wax sax ci leen di jaar daal di potaxlu ndax itam xam nga weeru koor gi day faral di wax ni képp koo xam ne da ngaa bañ a fande wala képp koo xam ne da ngaa bañ a karmat da ngay gaaw wuti soowum Cheikh Sow neex Sow Cheikh Sow neex Sow depuis kañ la tàmbalee liggéey ci soow. waaw Cheikh Sow neex Sow dafa judd ci soow parce que man dama koo doon du loo xamante ne nii lu ma jàng la lu ma doon la samay maam ak samay baay ci laa ko fekk jël ko ci ñoom wax dëgg yàlla ñu doon Cheikh Sow neex Sow ñu bëri xam nañ ko ci soow est-ce que tam dafa am beneen maanaam beneen manière boo xam ne Cheikh Sow ci lay dox du bokkut ak soow. waaw ñii moom soow rek diggante soow ak meew même bitim réew bu ñu fa demee tamit soow ak meew moo ñu fa yóbbu ak jàpp yàlla ak caag bi ci loolu la ñuy dox soow meew caag bi daal mooy suñu liggéey amu leen loo xamante ne boole nañ ko si waaw soow daal moom mooy. sa meew mi yow fan nga koy jëlee di ko indi ci Sénégal lay jóge wala day jóge bitim réew. waaw ñun meew mi bitim réew lañ koy jëlee meew ñu ngi jëlee si ñetti dëkk ñu ngi jëlee Hollande ñu ngi jëlee Brésil ñu ngi jëlee Argentine ñetti dëkk yi ci la ñuy jëlee meew te meew bi tamit dafa am meew ay façon dafa am meew boo xamante dafa di matière grassique am boo xamante ne moom la ñu wax ci saal bu am moom la ñu wax animal nekk li ëpp ci suñu meew animal lay doon quoi matière grassique bi dañ ci indi ay benn meew mais bariwul animal daal moo indi ci loo xamante ne ci la ñuy jaay ci wàllu animal bi daa gën a pire wala. ba animal moo gën a pire parce que animal dañ ko war a ci meew nag boo teg gis sax nga xamante ne ay ñambeek ay yenn tey itam ñu gis clients yi ñoom itam ñenn ci ñoom sax sànni nañ ci ay kàddu waaye ci diggante clients yi xam nga wolof Njaay danaan bu fekkee ni feccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg yow ñi nga xam ni chaque jour am na ñoo xam yàgg tolloog yow depuis longtemps ñi ngi ñëw ci yow di ànd ak yow ci soow mi ñoom boo amoon message boo leen lancé ci Cheikh Sow lan nga leen di wax. waaw message bu ma leen lancé daal mooy di leen jaajëfal di leen sant di leen gërëm parce que li ñuy def jafe na parce que soow yi bari na si Touba soow yi bari na Sénégal mais ñoom dañu bàyyi soow yëpp bàyyi yëpp ñëw fii bàyyi seen soow yi nekk seen koñ ñëw ba marché paas ñëw jënd si xat-xatloo taxaw jënd kon nag wax dëgg yàlla ñoom sant leen gërëm leen message bu ma leen di jox daal mooy di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal daal loolu rek laa am si lu ma leen di wax loolu kontaan ci ñoom bu baax a baax sant leen bu baax gërëm leen bu baax te di leen baal àq nga xam ne am na bàyyi nañ soow yëpp ñëw ci fii di si jënd wax dëgg yàlla daal amuñu morom daal ma ne wax daal fi jàpp foofu la quoi nañ jàpp ñi nga xam ni ñu ngi lay seetaan ca xamaguñu Cheikh Sow ñooñu lan nga leen wax.
waaw ñi ma xamante ni xamaguñ Cheikh Sow dama leen digal ñu ñëw xool si Cheikh Sow ñoom ñam ci Cheikh Sow xool Cheikh Sow Cheikh Sow mooy kan ñëw marché Ocass ñun nag am nañu ay place yu bari yoo xamante ñoo nekk si biir Sénégal Touba am na place Dakar am na place Kaolack am na place Thiès am na place yu bari am na yeneen place tamit ñu si biir man ba lu boo xamante ni nag mooy ngi gaar Dakar incha allah fan yi dañu see ubbeegul mais dañ koy ubbi fan yi incha allah bu ñu waree rek di wax ñi nga xam ñoo nekk côté gaar Dakar lañ pare par xam ne ñu bàyyi la sa kàddu yi. waaw sama kàddu yu mujj mooy sama kàddu yu njëkk mooy gërëm ñëpp ak sant ñëpp comme ñi nga xamante ne samay client ak samay client di leen sant di leen gërëm di leen baalu ak di leen wax naan jàpp leen fi ngeen jàpp foofu la wax dëgg yàlla loolu daal mooy samay kàddu yi nga xamante ni mooy njëkk te mooy mujj mooy sant client yi gërëm leen di leen jaajëfal bu baax a baax parce que tey jii Cheikh Sow neex Sow bu dee bañ koy dëgg si tout si àdduna bi yëpp lu kenn ko client yi la kon nag am na seen fay ñu leen di sant bu baax a baax toujours ñu leen sant di leen sant di leen gërëm di sant tamit ki nga xamante ni mooy sama xarit sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim al Akhlaq bi doon seen farlu lañ yaakaar di sant ñëpp daal bàyyiwuñ kenn képp koo xamante ni yaa ngi Touba daal sant nañ la gërëm nañ la yéen tamit wax dëgg yàlla ñu leen di sant leen gërëm leen ñaanal yàlla fi nga xamante ni li ngeen ñaanal yàlla daal yéen a xam ne moom nekk seen xol li ngeen bëgg yàlla na yàlla defal amiin jërëjëf kon Cheikh defe naa ñoo ko gisandoo Cheikh Sow neex Sow nekk ci marché Ocass di jaay itam sow mu am qualité sow moo xam ne tarkal masala nee naa la bu fekkee da ngaa bañ a karamat mbaa nga bañ a numudoti mën ngaa ànd ak Cheikh Sow neex Sow ci fii ci marché Ocass bu ko defee numéro téléphone yi xam naa du ñàkk Cheikh mi ngi koy wane noonu ci suuf incha allah rabbi kon mbokk yi ñu doon jox dig daje ci beneen émission ci rajo Baol Média TV jaa ngeen jëf